Mbadiar TV Mbadiar TV seen YouTube bi xew ci jamono bàyyi ko fi ci Mbawoor yow mi am gàmm màggal wala ziar nga bëgg àdduna bépp yëg ko seetaan la directement wooteel 76 751 71 45 Mbadiar TV daal ci kaw ca kanam abonné te bës cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV 76 la 751 71 45 Mbadiar TV daal télévision Mbawoor ca kaw ca kanam. leen dellu ci gërëm di leen sant li nga xamal ne lépp lu ngeen def pour gën a dundal dëkk bi rek ñun ngeen ko defal parce que ñun bu Mbawoor dundee ñun ñi nga xam ne développement Mbawoor ci suñu dox laaju lépp lu jëm kanam rek képp koo ci xam ne kii dugal nga ci sa loxo ak noo ci mën a dugalee sa loxo rek ñun nga ko defal ñoo ngi leen di gërëm ñoo ngi leen di sant ngeen baal ñaax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. chef de village Abdourahmane Imam Ablaye chef de village ñu tegu di waa dëkk bi yëpp képp ku ñu teew wax bi nag moom mën naa bañ parce que lii ngeen wax loolu rek moom lu may wax dëgg laay dellu ci tënk rek damay faral di wax ne ñun buñ ñëwee dañuy jàpp ne rek dañoo war a fondement bu dëgër boo xam ne mën naa yóbbu Mbawoor fu ne ba fuñ ci mën a yamit ku ñëwit mën ngaa teg étage jàll loolu ci la ñu nekk buñ fi ñëwee ba léegi ñu mat fukki at ci wàllu yoon yi ci wàllu ndox ci wàllu courant bi ci wàllu wér-gu-yaram ci wàllu njàng mi ci wàllu njàngale te jàpp nañ ne bu si nekk rek am na lu ci bi ñu gisee tam xam ne Mbawoor ñaari mënut a dem te ñaari tànk yi jàllu ci mooy tànk mbay waaye bala nga ne mbay da nga naan suuf nag la sa gën mooy muy suuf soo xam ne ñoom na ci say loxo ñu fexe ba mu dugg ci programme yoo xam ne incha allah yàlla mën naa dogal balaa ñuy jeex képp ku am suuf su la lew incha allah danañ la mën a doon këyit boo xam ne bu ma doon tënk dama naan këyit bu loo ci bëgg a def nga mën ko caa def jamono yële passé woote nañ fi bande woote feneen àll yoon yi ne juuf bi fii la war a jaar fii la ñu war a defu mbay fii la ñu war a sàmm ba loolu lépp féete ak wet ba bàyyi waaye foog naa la ñu wax lépp kenn déggu ci ñu ne fii suuf bi nguur gi ëllëg dana ko teg loxo ndax daf ci def nangam wala ndax dafay def nangam yàlla dogal na suufu Mbawoor amul lenn loo xam ne donc nguur gi mi ngi koy xool ba wàccee dugal ko teg loxo loolu nag ñu ngi dégg ci wet yële ñu naan ay sirfan ak ay nangam ak nangam waaye ñeen jàpp ne Mbawoor moom loolu yàlla bu incha allah suñ moodu ñii nekk Ndar fii ak at ñaari at lu mu bëri bëri danañu mën a xëyee Ndar bu leen neexee ñëw ndékki fii woote dellu Ndar kon nag ñu waajal loolu ndax egsi na ba pare boo dee Ndakaaru noonu bu dee Touba noonu xëy bu la neexee nga ndékki ñëw woote dellu añ bu la neexee nga xëy teel a ñëw ndékki fi dem añi daal te kàddu yooyu nag képp dong mooy tax li fi mën a ñëw man fee ñëw paalaatu laa jóge lu nekk ña ngi koy laaj waaye ma ne leen fi mu nekk nii bu fekkee yow da ngaa teg sa ndab loo xam ne pooju ganaar moo ci xaj kee teg ndab loo xam ne nag moo ci xaj yow kii teg ndab bu xam ne ganaar ci xaj bu doo ko tegalu nag nga mooy nit ñi teew bu ñëwul si dëkk bi kenn nekku pour ñu fay def dara ndax li ñu fiy def nit ñi tax ñu ko fii te loolu rek moo ñu taag dal moo tax li ñu bay wax ñibbi si bi ñëwee ñu ne nag ñibbi si nga tuub ko nit ñi ñibbi si bi nag même boobu du ñëw te li lay jëmmal nekk maanaam bu ñuy wàññi nga nekk loolu ñibbi si la ginnaaw laay profité chef de village Massamba maa li may soxla li may wax chef de village Diomaye fan yu néew incha allah ñu ngi ci programme bu ñuy wax recensement xaymawaat population Sénégal ñu toll dana am ay ndaw yoo xam ne danañu dem ci dëkk bu nekk ay léegi li ñuy jaay chef de village bu boobaa dañ fexe ba nit ñi bu ñu nëbb seen njaboot
ku ci am yàlla dogale ñaari wërsëg la ñaari ban na nga ko wax ku la ñaar yàlla wërsëgale fukki ban na nga ko wax ku nekk daal li la yàlla wërsëgale bu ci ñëpp daal ndax xayma boobu ñu xayma natt boobu ñuy natt mooy kat ndam li nga xam ne ci li ñuy sédd ëllëg kon nag ku xeeb sa cër suba jàppal na yaa joxe woon ndam loolu dañ fay amul jàll bu baax ay ndaw la yoo xam ne yàlla mën naa doon ñoom ñëpp ñu commune lañ def ci ñooy ñëw waxtaan ak chef de village bi bu pare ànd ak moom wala ndawam ñu wër dëkk bi këroo kër pour mën a xayma nit ñi loolu nag Sénégal yëpp lay am ndax dañoo bëgg buñ ci jógee xam ne Sénégal nangami million d'habitants waaye bala nga ne Sénégal nangami million nga ne Jokkul nangami nit la bala nga ne Jokkul nangami nit la nga ne kër imam Ablaye Mbaye nangami nit la ci loolu lay doore kon ñu bañ a nëbb dara bu ñu ñëwee dañ leen yombal liggéey bi xam ne ñun rek dañuy liggéey loolu daal ci dañuy guddal ndax émission yi jot ñenn di nuyu daayira bu baax di leen siyaar di leen bokkeel di nuyu gan yëpp ñu fi ñëw di nuyu baat bu wér waa Bawol yëpp ñu wax dara ñun am na ko wax sànq ci ubbi naan ci Ablaye wax li ñu bëgg ak nangam ñu jàpp nañ ne nekkatul ci laaj ñi luñ bëgg wala di leen wax lu ñu war a def ñun bis bu ñuy tëdd li ñuy fanaanoo bu ñu xëyee li ñu war a def ci Bawol xam nañ yàlla nag moom mooy dogal yàlla mooy dogal man nga ne ngoon danaa def dëpp ndéeg bu neex nga ngoon mu taw sa ngoon bi yàqu man nga ne bu ma xëyee danaa def ñankami dëpp ndéeg nga xëy gàllankoor waaye yéene bi mooy incha allah wax naa ko fële paalaat Bawol yëpp gëndaloo ci yoon yi gëmbaloo ci mbay mi gëmbaloo ci càmm gi ci gàttal daal gëndaloo ci naataan incha allah mën nañ ko ndax Bawol mën nañ ko ndax boo wax nga ne na Bawol benn bopp boobu nag luñ ko gën a dëgër rek xewal gi gën a yokk ndax ñun ñu baax ñu koy ñaan ñi ngi macha allah nit ñu baax yëpp ñuy wax Sénégal booy wax ñu baax rek mën nga leen a askanale fii ci Bawol loolu mënuñu am lu weer daal maa ngi sant ñëpp di yëpp dama ne woon nag mbay bu ma la jot dama ne leen man yéene seet wax koo xam ne moo baax ñu ñëw bu ñu ñëwee ñu ngeen organiser baax wala bi ñëwee itam ñu ne ñëw sëñ bi defee nekk na ñëw mu ñaanal ñu ñëw dugal si waaye bu fekkee itam am na yeneen yoo ngeen xam yéen nit gën yéen noonu ngeen ko bëgg itam man baat nañu ngi di sonn man naa dem ba wax ko ba ma dellu wala samay ndaw dellu waaye daal ñi ngi ci seen disponibilité ci ñoo ngeen ko bëggee rek incha allah salaamaaleykum mbokk yi nga xam ne yéen déglu Louga FM 88.7 monsieur le maire moo nekk noonu waaye mbokk yi nga xam ne yéen a ngi seetaan en direct ci àdduna bi télévision bi tudd Mbadiar TV di site international ak Louga FM noo ngi fi nga xam ne nag moo di Jokkul mi ngi nekk ci commune bu Bandagne nekk ci département bu Kébémer nekk ci arrondissement mu Ndande kooku doon wax ki ko ubbil mooy Ismaïla Sall yaakaar naa ne moom foo xamee monsieur le maire nekk fa egg na fa tànkam kon fonk dëkk bi moo tax ñoom ñaar ñëpp ñu àndandoo léegi nag yéen a ngi ànd ak programme Louga FM RTS waaye itam ànd ak seen site international Mbadiar TV di télévision Bawol. kon nag ñu jébal ki nga xam ne nag moo di sëñ Ngolo Diop di action maire ñu jébal li nga xam ne mooy sunu micro RTS Louga bismillah. ñun ñoo fi nekkal maire parce que ñu ànd ak maire dooleel ko ci wàllu ci lépp ñu sax ñu bëgg xam lépp luñ tudd fu mu xaaj ñu jëm fu mu doon jëm waaye daal li askan wi dimbale daal mooy nan jàppale bokk ak ñu jëm bokk ak ñu bëgg waaw wasalaam. kon nag jërëjëf ci kàddu yu rafet yi nga xam ne rotal na ko sëñ Ngounda taxawaay bi nga xam ne nag gis nañ ko fi nga xam ne moo di Jokkul di dëkku diine di dëkku lislaam gis nañ yéene bi nga xam ne monsieur le maire am na ko yal na yàlla jàppale ko ci yéen ndaw ñi nga xam ne nag yéen a nekk ci bitim réew wala ndaw yi nga xam ne ñoo nekk Ndar wala Saint-Louis wala ci biir dëkk bi gis nañu itam lu leen jàppale ci wàllu liggéeyu itam fan ngeen ci toll ci wàllu yokku dëkk bi. waaw loolu moom ñu ngi ci fas yéene jàpp ci liñ man parce que ñu ngi góorgóorlu di jéem a ñu ngëtu seen dëkk ak ñu génne ci biti pour dëkk bi gën a yaatu pour ñu gën a mën a am ay moyens waaw te it ñu ngi jéem a def ay moyens yu dal yoo xam ne di yokk dëkk bi
waaw lépp loo xam ne daal jàpp na ne ci liy doxal dëkk bi la loolu ñu ngi ciy jéem suba ak ngoon waaw ci côté bu ne nag mais léegi dañu gis Sénégal maanaam par exemple li ñu naan armuwaal bu jëm Dakar léegi yombatul bu jógee Dakar jëm si Jokkul mooy gën a yomb kon nan ngeen yaakaar ñi nga xam ne war nañu dellusiwaat ci dëkk bi comme ni ko monsieur le maire waxee pour ñu dellusiwaat pour liggéey dëkk bi. waaw loolu moom maanaam ci kaw mooy nañ koy wax rek pour dellusiwaat ci dëkk bi daal mooy fas yéene dellusiwaat carte votant yi ci dëkk bi mooy électeurs yi loolu moo leen delloo ci dëkk bi parce que mën ngaa nekk Ndakaaru sa jëmm da fekk yow dellusi nga ci dëkk bi mais lan moo mënta nekk mooy nga nekk Ndakaaru téye fa sa carte te bëgg dellusi ci dëkk bi kooku moom wax la waaye dellusi bi daal mooy jéem a fexe ba dugg ci liste bi di bokk ci dëkk bi bokk ci dëkk bi ñu xam ne ku defar dëkk bi liste dëkk bi nga bokk ci loolu mooy defar dëkk bi mooy yokk dëkk bi te moo koy taaral ëllëg jërëjëf Ngounda ñi ngi kontaan ci yow bu baax a baax tabarakallahu ñi ngi daal di egsi nag ci sang bu tedd bi nga xam ne moo tëdd fii di nitu yàlla ki nga xam ne liggéeyam lépp mooy Serigne Touba Khadimu Rasoul dañuy daal di egsi rek mbokk mi salaamaaleykum. waaleykum salaam. mën nañu xam sa tur. Xaar Mbodj. Xaar Mbodj. ordinateur day retour waa Jokkul. ah d' accord yow de sa papa suma xarit la ndax mën nañu xam kan moo tëdd fii. waaw fii sunu maam Abdoulaye Touba ngi fi. waaw noo yegg. ak sunu maam Omar Diop. waaw. ak sunu maam Modou Diop. ak sunu maam Ndonga. ak sunu maam Maxa mi nga xam ne moo leen jur. maam Maxa moom mooy seen waajur. maam Maxa mooy seen waajur. moom dégg naa amoon diggante relation diggante Serigne Massamba Diop. waaw sunu maam naka la demee woon. sunu maam Abdoulaye Touba. sunu xam-xam bu néew. moo jógeen fii. di wër ku baax ku tedd ki. Xaadimu Rasul sëñ Xaadimu Rasul. bi demee ci sëñ Massamba Diop Sam. sëñ Massamba Diop Sam. yem ci moom la ko man la ku baax ku tedd ki. ñu ànd ñoom ñaar di liggéey. àndee liggéey. di ànd di liggéey di ànd di liggéey. ba sëñ Massamba Diop Sam. yóbbu ko Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul. bu sëñ Massamba Diop Sam yóbbu ko Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul. ñu àndaat mu jàng ba wàcc ci àndaat ba kiyaat. sëñ Massamba Diop Sam ànd ak moom ci suñu njéeg. du ànd ak moom ne ko da ngaa bëgg nga dëkk. benn dëkk bi naan sanc Jokkul. sëñ Massamba Diop Sam ci mag ñi li ñu wax. ne sëñ Massamba Diop Sam. est-ce que kon jàppoo ne woon Jokkul da doon ñaar beneen dëkk bu bokk dëkk bi. waaw am na beneen Jokkul. mais booba maa ngi am fee la dëggal. mais sëñ Massamba liggéey. maanaam fële. waaw. ah fële guy la may seen. waaw sëñ Massamba Diop. yoonu Màkka Sarr bi. loolu de suñu maam Abdoulaye Touba dëkk bi. fii nga war a dëkk. ñoom tombé dem xamaa ne li ñu bëgg ak li sëñ ma Abdoulaye Touba bëgg. bokkul. waaye yàlla mi dara taw ci mbaaxam. dama ne ba fekk na ñun ñëpp ñu daje ci benn bëgg-bëgg. ñun ñëpp jëm sëñ Touba ñu ma Abdoulaye Touba nga li mu nekk mooy dëgg. te mooy wi. dañ ko fekk si kon si rajo Ba. ci dañ ko fekk si ànd ak moom. takku. nekk ci am ba yàlla dogal ba mu fi jógee. am na taaw mu sëñ Modou Mbala Diop. Serigne Modou Mbala Diop. waaw moo ci gën a xalifa ma Abdoulaye Touba. yàlla dogal mu nekk ba ñu fi jógee. ndax mën nañu xam ban année la génn àdduna. non loolu nag moom. dafa bëri amul ñu fàtte ko. waaye ci kàttan suñu borom bu ñu defee. incha allah dana boole ku la wax lépp incha allah ñu ci am yàlla dal foofu. baax waaw. moo tëdd nii. xam naa ñu wane nii rrek kon tabaarakallaahu. ak suñu maam Maxa. ak suñu maam Maxa. ak suñu maam Modou Diop. suñu maam Ndonga. ak suñu maam Omar. ak suñu maam Omar. waaw seen i rawdu mu ñoo nekk nii. waaw. waaw. waaw li ma la ko mën a misaal. suñu maam Maxa moo nekk nii. suñu maam Abdoulaye Touba sëñ bu baax. moo nekk nii. suñu maam Omar. suñu maam Omar Diop. suñu maam Omar Diop. bare. suñu maam Modou Diop. suñu maam Ndonga. suñu maam Moussa. ñu ay góor yàlla yoo xam ne seen lépp daal Serigne Touba. waaw bokk benn waajur. maam Maxa mais moo leen may. mooy seen waajur ñoom ñëpp. waaw ay góor yàlla pire tëdd. rawatina jëmm ji. ci suñu maam Abdoulaye Touba. waaw ndax day buñ naa Jokkul tey. moo fekk sëñ Tuubaa waaw. moo fekk sëñ Tuubaa juróom-ñaari yoon xumaat. maanaam jóge na fi dem ci. fekk sëñ Tuubaa juróom-ñaari yoon xumaat. yow mën nañu xam sa tur. man maay Kale Diop. Kale Diop. dëkk Jokkul. waaw. fii mooy xabru yi. ah fi mooy rawdu yi. waaw fii mooy rawdu yi. fii nag fi la lépp nekk. loo fi gis tey yii nekk. ñii rek ñoo ko waral. ñoo meññ ñëpp. ku sant Diop. waaw nekk fii rek ñoo leen meññ. waaw kon daal ay góor yàlla lañ. waaw ay góor yàlla ñoo tudd fii tey yii. mbokk yi tabaarakallahu Jokkul nag xam ngeen ne tey bu ñu waxee Jokkul daañu ci am histoire bu mag ñu ngi jégalu nag ci image bi lëndëm gi moo ko waral ndax dañu xaw a guddee salaamaaleykum sëriñ bi ñu ngi lay nuyu. waaleykum salaam wa rahmatulah.
fàttali sa tur. Abdoulaye Diop. Abdoulaye Diop ñu nga xam le ci Abdoulaye Mbaye imam ratib. waaw mën nañu xam teen bi ban date lañ ko fi def. teen bi 73 lañ ko fi dugg. 1900 at mu naqari ma nga xamee tabaarakallaahu lekk sax jafe woon. moom lañ ko fi gas. booba ci fan ngeen daan roote lu ko jiitu. teenu Màkk Sarr bee. teenu Màkk Sarr. fa lañ daan roote. buñ ko jógee bañ gasee bii. waaw bàyyi boobu di ñëw. bàyyi bii ndax mën nañu xam jamono boobu kan moo doon borom dëkk bi. jamono kuy borom dëkk bi. waaw. Baye Ousseynou Diop mii. Baye Ousseynou Diop. waaw. at moom di nga am 73. buñ ko duppi. waaye nag moom naanul si teen bi. maanaam biñ ko gas yàlla dogal avant muy mat. ba avant teen bi di nga am mujj naan. génn àdduna. waaw. kon dëkk bi dëkku diine la dëkku lislaam la dëkk Serigne Touba Xaadimu Rasuul ndaw ñi nga xam ne dañuy jóg ngir jàppale dëkk bi ci wàllu xaside yi dégg nga ni nga ko déggee ak sikkar yi lan en tant que imam ratib ndax diine ji yokku na fi wala yokkuwu fi. diine ji yokku na fi bu baax a baax a baax a baax a baax ndax fii fee nga jóge woon te armée lii. mooy kan. ka fa tëdd sëñ Tuxaam ma fa tëdd. lan nga nu ci mën a waxal. sëñ Tuxaam ci liñ ma nettali. fekk naa jamonoom. waaye liñ ma nettali ba mu jógee di nga am. maanaam yow gis nga ko. gis naa jaar bu yàgg. kii la 63 la génn àdduna. 1963. waaw moom la génn àdduna. maanaam moom bi mu génnee àdduna ba ca déwén sa man mi di wax yow ci laa judd. waaw 63 la génn àdduna. léegi di nga am boobu moom moo fi indi fii yoonu murit. yoonu murit. waaw li tàmbalee ci raayu ngumba bi. ba seen ndox ma. moo fi indi yoonu murit booba. tijaan fi nekk. ak i xaadir. ñoo fi nekk. moo fi indi yoonu sëñ Tuubaa fii. ndax moom moo bi mu génnee àdduna foofu lañ ko rob. ña nga ko rob fii ci jàkka ji. dëkk bi mën nañ xam ndax mën nga fàttali ko kan lañ njëkk a rob yu jëlee ko fi yóbbu ko Touba. xanaa ki nga wax léegi mooy sëriñ bi. Omar nu mu tudd. Maymuna Omar. Maymuna Omar lañ ci jëkk ay njabootam mi ngi fi. waaw njabootam moo jur chef du village bi tey. chef du village bi. waaw. Maymuna Omar ko jur. moom lañ dëkk yóbbu Touba. te booba dem Touba defe naa ne yombul de. boo koy dem Touba yombul. dem Touba yombul. ndax boo dem Touba jafe na trop. ndax boo matuwaay yu bëriwul. te dem géej yombul boobu. lan ngay wax ñi nga xamee tabarakallahu ay jàmbaar lañu. dëkk ci dëkk bi nekk Amérique wala France wala Italie wala Dakar wala Ndar wala yeneen dëkk yoo xam ne Kaolack bu ma ko fàttee maa ngi jégalu ay Louga ñi ngi ñëw pour suqali dëkk bi en tant que imam ci diine ji yow lan nga leen defal. li ma leen defal mooy dëkk bi moom ndaw yi fi nekk di nga am nekk ci àll bi ñu nekk Europe ak ñu nekk fii ci Sénégal. ak ñi ne ci dëkk bi. ak ñu nekk ci dëkk bi ñëpp ay jàmbaar yi fàkk tëdd lañu. fu ñu mën a nekk ña nga fay daan seen doole. te di nga am lu yàlla wërsëgal di nga am daañu ko indi ci dëkk. léegi ñi nga xamee nag ñi ngi lay seetaan ci Mbadiar TV tabaarakallaahu nga xamee ñoom yàlla dafa dogal ñoom mosuñoo ñëw ci dëkk bi lan nga leen di wax. ñu mos a ñëw ci dëkk bi. mu leen di encouragé rek di nga am nañ fexe di nga am bu ñëw ci dëkk bi ndax dëkk bi dëkku xéewal la. dëkku xéewal la di nga am xéewal du fi jóg ba abadan. dëkku teraanga la. liggéey rek jaamu yàlla nga xam dem tool yi liggéey ñëw nekk ci di nga am téere bi yàlla. nekk ci jàkka ji itam duñ ko manqué. nekk ci jàkka ji déedéet duñ ko manqué. ba taxawal fi jumaa ji tey. jumaa ju mag ji. macha allah yaakaar naa ne mag ñi mi nga xam ne nekkoon nañ fi suñu mel suñu maam Modou Mbale ñoom ak ñu mel Baye Souley Diop ak ñeneen ñi nga xam ne xëy na miinoon naa leen ci dëkk bi may jàngale géej buñ del si waatoon ci dëkk bi danañ gën a ñaanal ndaw ci. kon que daañu ñaanal ndaw ñu bu baax. ndax jumaa ji fi mu nekk tey. jàkk ji ñu fi njëkk a def fondement. te yooyu jamono. mag ñi def fi nekk di nga am ñoo lim seeni bopp di jeexiwaan. ci tool yi ay dëru faal ak. dëkk bii di nga ñu leen di fay. ñu leen di fay. di nga am ba dagale xaaj ba. di nga am jënd ko ciment ak fer ak bant di nga am tabax jàkka. booba jàkka xat sàkket xat moo fi nekk. dégg nga ñu am néeg. ba at moomee di nga am mag ñi di nga am takku. ak kon yi am dool di nga am ñii liggéeyaan di déex ay sas. ku fi nar na sa ku fi doon santaane ñu déexal la. nga fay leen ñu ñëw defar ci jumaa ji. ba Dëru Fall mu Saar Fall ci Dëru Fall. ak moom ñoo ko déexi ak boobu Fall. allahu akbar. di nga am xëy seen leer ci lañu tabax yi ci lañu tabax jàkk ji tey mu nekk ko man. kon nag jërëjëf ñu nga ñu jox la nga tàggoo. waaw ñu ngi leen di nuyu di leen sant.
di nga am di tàggatoo sëñ Mbay yal na la yàlla yokk sa xel amiin ak sa liggéey barkeel sa liggéey sant nañ la bu baax a baax sëñ bi yëpp fekkee nga waxtaan wi lan nga nu ci dolli mooy sant sëñ Tuubaa rek gërëm ngay gërëm yow yor di waaw dañuy sant jërëjëf ca kanam rek jokkul ba léegi rek tey nag gis ngeen mbooloo mi macha allah jokkul nag tabarakallahu dëkk bu bëgg Serigne Touba Khadim Rasoul waaye itam ñu nekk nag bëgg maam Cheikh Ibrahima Fall am naa ne ku ko tudd sama xarit sama soppe Serigne Cheikh Fall Mbawor ibn Serigne Aliou Fall Mbawor waaye que Serigne Touba kër Serigne Massamba Diop Sam tabarakallahu waa kër Serigne Abdou Mbacke Serigne Amsa ñoom ñëpp tabarakallahu kenn ku ne xam nga dëkk bi ni nga xamee noonu lañ fi taxawoon ba tey nag yéen a ngi ànd ak Louga FM 88.7 ñu nekk fi nga xamee rek moo di Jokkul Diop. waaw ñii daal di jébal kàddu gi ki nga xamee mooy Serigne Ousmane Diop ñu nekk fii ci Jokkul Serigne Ousmane ñi ngi lay nuyu di la ziar bu baax. bismillahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmaani rahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin amin. Seydina Ousmane tey ñi ngi ci bis bu tedd bi nga xamee ñu ngi koy jagleel Serigne Touba Khadim Rasoul di tagg yonti yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci buntu jumaa ji nga xam ne mag ñu baax ñu tedd ñi nga xam ne seen maam jóge woon na fii dem juróom-ñaari yoon dem seeti Serigne Touba Khadim Rasoul bis bi naka nga ko gisee ak taxawaayu ndaw ñi tey ak mag ñi. bis bi de comme ni nga ko waxee rek muy bis buñ jagleel sun maam yi nga xam ne dañoo liggéeyoon sëñ Touba mel na sëñ ma mu Jóob Tuqa nga xam ne daa demoon fekk sëñ Touba ca gànnaar loolee nag moom la ñuy topp ba bis bii fépp fu waay mën di ne koo xam ne da ngaa satoo ci maxa wala nga satoo ci aysa fu waay mën di ne bu bisu tey bii nga teew si ndax dara warul lu ko dudul dundal mag ñi ak dundal mbirum Serigne Touba ndax ñoom ñu baax lañ wan ndax ñoom bëgguñu woon lu Serigne Touba bëgguñu lu woon lu alxuraan kon nag loolee moom la ñuy dundal tey te wax dëgg yàlla fu waay man di nekk muy Ndakaaru muy Kees muy Ndar muy ci jaswaar bi ñëpp fu waay man di nekk yaa ngi fii tey jii bëgguñu lu bis bi jag man mi nga xam ne maay président daayira bi nag maa ngi sant ñëpp kullu rek ñëpp ndax gone yi wax dëgg yàlla ñii samay baay lañ ñii samay nijaay lañ ñii samay doom lañ ñii samay rakk lañ ñii samay jarbaat lañ waaye ñoom ñëpp tënku nañ ci man kon nag maa ngi leen di sant bu baax te bu ren bii buñ mas a def nag bu def gi def nañ lu gën lañ daan def raw na daal bu def li ñu def ren
ku ñu mas a def rek ñu def nañ loo xam ne muni su ko musul su ko misaal maanaam mag ñi bu jël si waatoon kon danañ gën a kontaan waatoon tey jii daañu xam ne ñoom liñ fi bàyyi woon gone yi dundal nañ ko ba nga xam ne bi ndax àggan nañ foofu la ñuy wax kon nag gone yi man maa ngi leen di sant bu baax soxna itam seen taxawaay mel na rafet na soxna ñi taxawaay bi dem ba léegi dara ñi ngi ci lépp ñi ngi ci bernde yi ñi ngi gis nga leen nii ba léegi nii rek ñi ngi ci reer yi nii suñ toppee ci reer yi nag ci la ñuy war a sangu solu ñun ñëpp nag ñu fas yéenee dundal fii guddi gi ci tante loolu ci kanam la daanu fas yéenee waxtaanaan ndax kon soxna yi ñun ñu maa ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax a baax fenn kenn ku ne la nga war a def ko kon nag man mi nga xam ne maa jiite dayrit man sant naa ñëpp gërëm naa ñëpp taxawaay bi yàlla na yàgg amiin yàlla na ni yàlla suturaal amiin gën leen a dolli xéewal gone yi yàlla na yàlla dolli leen xéewal amiin ndax lii kat ci xéewal rek la xaj dara manquewul lépp def nañ dara manquewul lu waay bëgg rek mi ngi fi tey kon nag jàng nañ fi alxuraan suñuy doom ak suñuy sët ñoo ko fi doon jàng alxuraan gi tubarkal jàng nañ fi xësit kon nag ñu ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm soo noppee nga jox coordinateur dayra bi mi ngi nii mu sànni ci ay kat asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu jërëjëf tabarakallahu ci kàddu yu rafet yi ñu daal di jébbal ki nga xam ne moo di coordinateur daayira bi sëriñ bi ñu ngi lay nuyu alaaji sëñ Modou Diop alaaji sëriñ Modou Diop waaw noo ngi leen di fay te di leen seere te di leen balaax te di leen balaax te di leen masawu coono yi fii nag moom mooy Touba Jokkul Touba Jokkul waaw Touba Jokkul moo nekk nii fii nag sëñ Massamba Diop Sam moo ko radiyallahu taala anhu waaw moo rëdd dëkk bii sëñ Massamba Diop Sam moo ko rëdd te booba sunuy papa ñoo fi ne ba tey jii muy dox ba tey jii yàlla dimbali amuñu nag lu dul sunu bis bii képp moom la noonu gannaaw yàlla ak yonente la sunu bis bii ku nu ko fonkale rek fonk na la yenn nañ jàng xasaayit alxuraan ba 2 heures ñu bernde guddi gi ñu fas ko yéene fanaane guddi gi sëñ Modou Mamoun Amar bu RTS te sunu mbokk mu ngi ci biir kër gi bu ko dee sëñ Moustapha Seck moo koy àggale Moustapha Seck jànkat waaw ay xalifa yu bari it wàcc nañ fi sëñ Moustapha waaw sëñ mu sëñ mu njóobeen waaw ni xëy ñëw na fi sëñ Bass alxuraan mu Daaru Fanay it teew na fi kon bis bi daal ñu ngi sant yàlla baax a baax ci bis la xale yi jàmbaar lañ góorgóorlu jigéen ñi jàmbaar lañ suñ président bi nii suñ vice président Modou Ada suñ président Ousmane Diop ndaxtar sëñ Modou ak xale yi ñu àndal ko demee na Xaar Mbooj Bay Sarr ak xale yi nga xam ne ñu ngi jóge Dakar ñoom ñëpp ànd ñëw fekk fi chef de village bi ngir yàlla fekk fi chef de village Ilimane ngir bis bi rek taaral bis bi kon yéen it nga xam ne yéen a yor rajo bi ñu ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm ndax lii rek la nit mën a morom am bisam nga teew ci loolu dong la doomu aadama loxatuma la gis bu mel ne bis bii kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm gars yi ñu jóge nañ daal fu ne daal waaye jóge na fi teew fi tey suñu xol sedd na buy ñu ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm wasalaam. jërëjëf suñu bàyyi ci kàddu rafet yi nga xam ne rotal na ko yéen a ngi ànd ak seen mbokkom taalibe Mbaye Ndiaye bu Mbadiar di doomu dëkk bi ndax yaakaar naa ne buñ fi ñëwee yàgg nañ fi ñëw bañ daal woon dara la daan jóge géej di fi ñëw di fi yend di fi fanaan guddi ak bëccëg tabaarakallah tabarakallahu xam nga ne Jokkul nag tabarakallahu lépp luy tiraanga fi la fekk baax gis ngeen li nga xam ne nag ñu ngi ci penc mi yaakaar naa ne tey njóobeen yi moom tey yaakaar naa ne waxatuñu dara macha allah kon nag yéen a ngi ànd ak seen mbokkum taalibe Mbaye Ndiaye bu Mbadiar di dëkku diine di dëkku lislaam di dëkku Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ngi leen di nuyu leen ziyaara bu baax a baax kon nag gis nga soxna yi seen taxawaay bi nga xam ne taxawaay bu rafet la lépp itam ngir Serigne Touba Khadim Rasoul nga xam ne dëkk bi nga xam ne niñ ko waxee Serigne Massamba Diop Sam mooy ki nga xam ne tabaarakallaahu moo rënd dëkk bi waaye itam tiraanga yëpp la fekk kon tabaarakallaahu asalaamaaleykum Serigne bi ñu ngi lay nuyu fàttali ñu sa tur fàttali ñu sa tur Ndiobène bi nee na daf ko fàtte turam ndax xam naa añ bi noo tudd
ma Cheikh Diop ah. waaw tabarakallah mu mel ne yéen a ngi ci xéewal yi de. naka ngeen gisee bis bi tey. xanaa kontaan rek. comme ni ko dundee moom kontaan rek. maanaam kontaan ngeen ba fàtte sa tur. waaw loolu am na ci. waaw kon tabarakallah soxna yi soxna si nuyu naa la. na nga tudd yow. Sukay nan. Sukay Diop. Sukay Diop tey njóobee ni mel ñu de. déedéet. lan ngay wax nag ci wàllu taxawaay bi nga xamee wax dëgg yàlla ñi ngi defal xéewali soo ba léegi. kontaan rek. sant rek. waaw sant Serigne Touba rek. waaw ndeysaan kon tabarakallahu ñu ngi kontaan la mbokk mi mu wax. salaamaaleykum. maaleykum salaam. Serigne bi na nga tudd. waaw sant yàlla bu baax Omar Diop la. Omar Diop. yéen ndaw ñi nan ngeen taxawee ndax mag ñi gërëm nañ leen de ci bis bu tedd bi nga xam ne mooy bis Serigne Touba Xaadimu Rasuul. waaw maa ngi sant yàlla bu baax di dolli si nuyu ñëpp di sant mboolem fi dëkk di wax ne adduna moom nit ku nekk lii rek nga am. loolu sa cosaan ak fa nga dëkk. tey bisu tey jii di wane na ko ñun ñu ngi jógee fu nekk. yow fan nga bàyyi ko nii. man maa ngi bàyyi ko ba Ndar. yaa ngi bàyyi ko ba Ndar. waaw. xam nga maanaam sa dëkk maam mooy sa lépp. bu dëgg la. te maanaam sa maam bu wootee say mbokk woote. dëgg la fa lekk loo mënti jàpp da nga koy bàyyi. wallaay dëgg la. te nit ku nekk amul lu dul bis yi nii. ndax la rencontre bi am ci la ci lépp am. ñaan yàlla li ñu jëmteel nii. ñaan yàlla mu gën a jëm kanam rek. ndax mag ñi seen taxawaay bi ñu taxaw ba gërëm leen ndax xalaat ngeen ne ëllëg yéen itam da ngeen dem ba seen i sët ak seen i doom est-ce que préparé ngeen leen pour ëllëg ñu mën a taxaw fi ñu taxawoon. waaw bien sûr ndax parce que lii nii ñoom lañ fekk ñu koy def. kon ñun ñii boo ñu fekkee si wàññi bi nii ñu taxaw nii. ngir maanaam ëllëg bi taxawaay boobu dañ koy taxaw. ngir bu ko defee ëllëg ñoom buñ fi bàyyeekoo ñun tamit. ngeen mën leen remplacer. waaw yoon woowu la nekk nii di ñaan yàlla gën a jëm kanam rek. ndax parce que ñun la ñoom la démb tey ñun ëllëg ñu tim suñuy doom wala suñuy rak ñooy ñëwaat. mbokk yi nga xam ne ñu ngi ci groupe bi di la seetaan wala tey télévision bi tudd Mbadiar TV te ñu dëkk ci dëkk bi te mosuñu fee ñëw yow lan nga leen di wax. wallaay di leen santaat bu baax. di leen santaat bu baax a baax. ndax parce que maanaam fu nekk waaye bàyyeeku na fi ñëw ngir jokkul. mais ñi ñëwagul laa wax nan nga leen di wax. di ñaan ñëpp bis bu mel nii moom ku nekk moom ngay ñaan yàlla te heure bu ñëwee tey rek lu waay nekkoon. jàpp nga boo ko ñëw ko incha allah teewee ko. ndax parce que nit moo amul lu bis bu mel nii. di sant yàlla ñëpp rek di sant ñëpp. jërëjëf di gërëm waa jokkul di gërëm mbokk yi di gërëm. tund bi yëpp daal. waaw di gërëm tund Mbawor yëpp du ma wax jokkul tund Mbawor laay wax yëpp di leen gërëm. di gërëm waa Mbadiar TV di leen santaan bu baax. Mbadiar TV ak RTS bu Louga ñoom ñëpp ñu ñëw taxaw fii rajo national bi. football waaw. ndaw bu dëkk Touba jokkul. waaw am na loo xam ne maanaam mënees na leen ëpp dëkk waaye. maa ngi ko gis ëpp ñu leen job. waaye ëpp ñu leen job. waaw parce que ñun bi ñu xale ba léegi noo ngi ñëw fii. waaw bépp ndaw bu fi dëkk. su ma sañoon nga xoolaat fi mag ñi teg seen tànk. nga teg fa sa tànk nga takkaat sa wax nga lu am solo na nga tudd yow. tegawaat fa man ndongali Modou Diop la. ndongali Modou Diop Mbacke waaw. kon tabaarakallaahu mbokk yi nga xam ne nag ñoo ñuy seetaan di ñu déglu yéen a ngi fi nga xam ne rek moo di Jokkul Diop seen mbokkum taalibe fii nag sunu dëkk la ndax yaakaar naa ne jamono bi ñu fi daan ñëw di fekk Baye Modou Bala yàgg na bari na xale yoo xam ne ñu ngi taxaw boobu juddu wuñu wala boobu xale yi tuuti lañ ak ñoom Baye Souley kon tabaarakallaahu bu ñu amee lii dañuy wane ne doomu Mbawor jom rek. Mbadiar TV seet seen YouTube bi xew ci jamono bàyyi ko fi ci Mbawor yow mi am gàmm màggal wala siyaar nga bëgg àdduna bépp yëg ko seetaan la directement wooteel 76 751 71 45 Mbadiar TV daal ca kaw ca kanam abonné te bës cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV 76 la 751 71 45 Mbadiar TV daal télévision Mbawor ca kaw ca kanam